Allô Sénégal ñoo ko déggandoo ta it kaddu Moustapha Diakhaté yi ak génnite bu démbam bi nekk loo xamante ne daanaka ñu ci bëri ñu ngi doon àddatu ci jom tey ban jàngat nga ci def. billaay yaa ngi may wax loo ci koo xamante ne bëgg ma wax ci moom. metti na ma loolu li ma nar a wax ci nan laa ko tuddee woon jàppoo tur ba. neewoon naa la ndeyasu. keru garab ko am jotu suul ko nee leen ko ndeysaan ma tegal la ci ne. mbërëngaan xet bu neex da koy gaañ ñi xet yu bon ya moo ko yitteel mooy Moustapha mi Moustapha mbërëngaan laa koy wooyee ndax bëggul xet bu neex xet bu bon rek lay wër. maanaam ñun mënuñoo am un nouveau gouvernement am ay njiit yu jub ñu am yaakaar ci ñoom lool moom saa yu xëyee rek di xaaxaat jëmale ci ñooñu saa yu xëyee rek jël kàddu nu mu gën a ñaawe rek jëmale ko ci premier ministre ak ñi nga xamante ñoo ànd ak moom suñ la woowee nag sanctionné la boo génnee nga wax pire que ça mais sanction bee doyut rek yàlla xam na ko sanction bee nooy rek waaye moom à son âge bu duggoon prison ñu ñamal ko paquetage dàmbaloo ko bu génnee dina tal leneen lu dul taxaw fii di wax ak procureur di ko jàll baat Moustapha Diakhaté waxoon naa la ko neewoon naa la kii ku ñu war a yar la ndax mag bu yaradiku la fii lañ toog wax la te Moustapha Diakhaté ba tey jii jàngatagul maanaam sanction yi ñu ko war a jàngalee ba léegi jaaragu ci moo tax mu ba tey muy défier l'État mais man benn problème rek laa am mooy Moustapha Diakhaté moom en réalité. Moustapha moom lan moo koy motiver Moustapha opposant la ban appareil la am Moustapha fan la jëm est-ce que dégg nga fan la jëm dafa am objectif pour jël réew mi ëllëg wala lan moom xeex gi muy xeex pour lan la. lan moo koy motiver ban waaw lan la parce que man dama doon xeex ak Macky Sall pour Diomaye ak Sonko jiite ñu. loolu newoon sama mais Moustapha ba tey jii Moustapha yaa ngi dugg prison di génn boo génnee waxaat lu la dugalaat prison mais ba tey ñun xamuñu lan moo lay motiver en réalité man loolu mooy sama problème yëpp ci Moustapha Diakhaté man loolu la quoi. lu ko jaral lii. waaw lan moo ko war a jaral rek chaque fois nga xaw ma ndax yow Moussa est-ce que amoo looy encaisser ci suuf ci kii bi li doy na war de mag bu toll ni moom à son âge saa yoo génnee wax lu la dugalaat prison. boo génnee waxaat pire que ça loolu bu ma wax dëgg yàlla mag de bu naanee lu tàng moom suukar saa tax de loolu nag question la rek bu ma bàyyi ci place publique bi pour nit ñi xalaat ci waaye man wax dëgg yàlla da nga jàpp ni dafa am payoor boo xam ne mi ngi koy jot. wax dëgg yàlla nag wax dëgg yàlla man xaw ma lan moo war a motiver amul appareil politique amul mbooloo ci ginnaawam yorul parti politique yorul mouvement xam la fi créé woon te moo jabaram ak benn doomam ñoo ca ne. demul fenn mu mujj dema duyeruwaat ci wetu Marième Faye Sall kooku mooy Moustapha Diakhaté Moustapha Diakhaté moomu tey lan la war a yaakaar ci politique paysage politique bii lan la fi am maanaam ban vision la fi mën a jox Sénégalais yi dara xëy daal naan ni Ousmane Sonko nangam di wax lu bon ci moom procureur nangam prison yi lam fa fekk ak lam fa wax ay sénégalais dund nañu pire que ça ba ñu génnee dañoo des ak seen ngor nañu may jàmm yaa ngi may dégg. la mu dund biir prison ci ay jafe-jafe dama ne am na ñu dund pire que ça. am ñoo xam ne defuñu dara ñu tëj leen ci prison bi Moussa Ndiéguène na ngi na la ci prison bi di ko dund ak ngorom. deful tus ñu tëj ko ba léegi mi ngi koy gérer yow nga génn wax say wax yu rëy ñu woo la di wax ak yow ci njekk nga continuer di gën a dugg ci mboy bi ñu jël la dugal ci prison bi lu toll ci ñaata 1 mois 26 jours nga génn bëgg ñoo sonal. 51 nañu may jàmm. nañu may jàmm te dem a xool nu muy dell ni ko waa ji waxee woon dem naa fi la te noppal boppam yàlla xam na ne fii mu nekk nii ci paysage politique bi man de gisuma fenn la Moustapha Diakhaté di jaar ba nekk dara ci réew mi. mu ne su la nekk président de la République lan la Moustapha Diakhaté président de la République xanaa yan Sénégalais lay jiite. kon lu muy xeex. lu muy xeex. mais moo jaaxal nit ñi moo tax ma ne la mag bu naanee ndox mu tàng ndeesu suukar sax tax Moustapha xëy na daa am ku koy tuuf dara. maanaam. mais xëy na dañ koy financé
man la sama xalaat ci loolu la dem parce que lii moom mënut a nekk loo xamante ni naturellement nii quoi yow baax sa baaxu bopp rek xëy di attaquer gars yi di dal seen kaw ñu lay dugal prison ngay génn soo génnee waxaat pire mel ni amoo mbokk yu la mën a yedd ne la waa père toogal nag mag nga ñuy continuer rek di dugg ci mboy bi. d'accord lam ñu jiiñoon na dafa mel ni moom la dal. maanaam. moo ba bëgguma cee jaar mais moo waxoon képp ku votel Ousmane Sonko da ngaa lan. alko damaa ragal ni moom la dal de. yàlla xam na ko te naa wax leen de ku nangulul yonent bi moom mënoo nangul Ousmane Sonko xaw ma ndax dégg nga ma. dégguma la de. ku nangulul yonent bi. mënoo nangul Ousmane Sonko moo fi taxaw wax yonent bi lu ne ku xaxaar ci jëmale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ni moo ñu gën ndey gën ñu bàyyi. nga nangu ko ma nangu ko àddina bi képp kuy jullit nangu ko moom mu ne moom jullit la taxaw ne man sama bàyyi moo gën bàyyi yonent bi. bëgguma sax di ci jaaraat. wax gu ñaawee noonu ku ko waxal ku mel ni gën gi mindeef moom wax ko dëgg yàlla boo génnee xalab Ousmane Sonko du ma bett. kon nag ndeyasu nañ ko bàyyi noonu rek. ndax jàpp nga ni bii mooy dernier waxam ndax da doon génnee li ko metti wala jàpp nga ni Moustapha dafay continuer di wax. génn di wax lu la metti da nga koy teg ci yoon mais génn di jàll weer xam nga jàll weer lañ nga xam nga jàll weer ay kilifa loolu da ko war a moytu. d'accord daf ko war a moytu. waaw ak lu la métti nag lu munti toll mën nga ko wax te doo jàll weer ay kilifa. d'accord ci noonu ma daal di jaajëfal Babacar Mboup jaajëfal bu baax a baax Zahra jaajëfal Bouba Ami Diallo ñu abonné gul ci compte Allô Sénégal s'il vous plaît ñu dem abonné ci compte bi ñu daal di liker les vidéos daal di bës cloche de notification bi c'est très important damay desandi ak yow ba léegi. ñu nekk ci wàccaayu Magaru Touba. donc mu war a nekk le 13 incha allahu rabbi. donc maag juriste Diouf Cheikh Tidiane amaguñu ko ñu invité. donc ki nga xamante ni mooy Tahirou Sarr. moom ca boppam Tahirou Sarr daal dina demoon fa nga xamante ni mooy ci Touba Mbacké. dem seeti Serigne Bass Abdoul Khadre. waaye nag ba mu demee ca demam boobee. gis nañu ay kaddu politique yi nga xam ne rek daal dina ko fa yëkkati. daal dina moom ci boppam Sénégal ci ay loxoom lay daal di mujj. waaye nag ba mu daal di yëkkati kaddu yooyu sëriñ bi la ma ko tontu rek mooy jamono ja ñu ma doon wax naan ñu yéen ñëpp a yam. yegguñu woon fa ngeen yegg. mais fi ñu tollu tembe maa ngi doog a gëm ni. yéen ñëpp yéen a yam. ne ko it am naa benn constat boo xamante ne benn constat bu ma def ci yéen homme politique yi. ku fi ñëw ngir ñaan lu yow yaa baax. ka ñëwul baaxul. mais it nee na am na ci leneen loo xamante ni jot na koo def comme remarque. ku toog ci nguur gi yaa bon. képp ku wàcc daal yow yaa baax. mu mel ni kàddu yooyu daal ñii naan daf ko daal di yamale ñii naan kenn ku ci nekk ak sa xalaat ak sa gis-gis tey boo doon analyser. kàddu yi Tahirou Sarr yëkkati ak kàddu yi nga xamante ni sëriñ bi moom la ko daal di tontu. lan nga ñuy wax waaw xam nga nag kàddu kilifa gi moom man moom du ma ci bëgg a commentaire. ndax sëriñ Bass Abdou Khadre wax dëgg yàlla moom mooy porte parole kër gi nga xamante ne mooy kër sëriñ Touba. te moom ay kàddoom wax dëgg yàlla tuuti naa lool pour di ko commenter ci cër gi ma ko jox ak warma bi nga xamante ne moom la mérito waaye nag koo xam ne xamul maanaam li kulli makkaan maanaam mooy bërëb bu nekkal fa wax koo xam ne boo ko